motax goor gi nala inal jadida ni nak ñaar way bes moy guddek beccëk iza mastawala ya bun mengo ala jadidin sulu bes lu ne adna yahu mana ñu jégal ko lil bilaji me ko srap guddek beccëk lepp lu muy awante fami mujju rak moy rap guddek beccëk nak borom xam xam yi inal jadida ni bubu borom xam xam bari na ñu ko tafsiré ñi fiirek nit ak jinna ñi fiirek ay leneen ak leneen waye nak nga fiirek ko guddek beccëk rek ma al-laylu wan nahar gor gi neena ma kuntu nek mo won adri di xam wa zamanu jamana mulahu lun khair la bi shatti mam lo len ci takalal mom watan kisul quwa ak firikatan xom won na jamana dana dox ba katan guma amone dem xam won timin na jamono dana dox ba dama jotana am daari dem anal khadana ka dogali khasifi aji sanila ma fi huwatin sibakh la tastabilu du mutfu nafsun bakkan man bakkan ba xamna hawa rotna fiha safahma dogali jek jek na sanni ma sibakh mo xamne xawma saxna bakh mom bepp bakkan bu fa dugg go mo ne la nga mucc fain hasartu nam tarqisna ba'daha ganna bu mu mucce ci mana dogal yoyu moy natu yu yalla tekna wain awalat bu mucce nafsi sama bakkan min hata tukke ci yile musiba nga gisat ma dukkat ci benen musiba kon soma gise faqula nak ma wax la la adil massa moy su boba bul ma nek dima masso comme no wolof di gise nit ko natu dal nga nan ko massa mune man natti yi ma dal suma ci genné du gart nat so morombe bon wax massa way takun budé dafa nek muddatuha diru musiba ba mawsulatan dima jokale bil atf sidé salatu makhir al asa royekay al azasi naqar legi nak mulay limal ay jambar yo xamné sagaru won nan ku nek am na nga don sakku waye ku nek la nga don sakku avant nga ci jot de dikel na mu tamre ci umru khays mana inna umru khays nako nako umru khays jara dawana ila madajim silafam fahtaqahu galam gor ka himamu de donan mi da walif lafam moy lam don sakku amuko ndax umru khays papa mo tudon hujur ha hajur bor la won ci ban fami bi tudé banu asad papa na yag na ko wax na ko bal jigéñ ak sa taxawalu bi nga nekké nga ñew nek ci man amul xayisu da di bañ nek top jigéñ ak sam na ci man ray papa mu ne légui day dam fayu ci xissa bu gudd lool waye mom bam jugé né day dem faylu papa faylu ji papam bari na dëkk yum jaar waye fam mujjé moy dañ ko ray rek ndaysan dañ ko nax ray ko mu dem ci kenen wa khamaran murna nafsu abi jabra bakkan waju tudde abi jabra al jawa ñakare hatta hawa u jëm ba laq ko sax al atfu de mom abi jabra fi man ma bok sa nga xamne hawa de laq na le mom dimi xissalay juñu ci mir ya xane yittelon nako pour mu woti ko waye de dal di kay dogale sa yoon wa ci waxe wa ibn asja abdurrahman ibn asja al qaylu kay bur saqa mangona nafsu bopam ila rada jim ci al kala du taxon mu dari kharu mom abdurrahman ibn asja hisara ngir watnako ismatil ida nok noni ndax jamonay khalifatu abdul malik silen ko jappon marwan bobo mom la abdul malik falon mu nek comme tay ministre baka hajjat jappe mu wor ko nak hajjat dagay ray murari kharude waqtarama dogna sayful himam jaside al munqaba badibun bocc moy genne al wadaha
waji tudde wada wada turam deug deug mo tuddu juzayma ibn malik min duni lati warif la khana amalaha mongolon sakulum don sak mo ray ndaw si tudde zaba wa zaba nax ko nak nako leg da ngay ñew ñu boole sun nguur gi nga takama legi nak comme wadaha mom tak wa disona mana gouvernement bi yep ba legi nak ben way bi ñu tuddé khasra ibn sa'd nako a te ga bañu dem xew jigen dafa reey de wala tay so démé dal gëm na na am na ñu démé ñu reey la ah fekko sa'd mom ben way bu gatt la won gañi faari won waxam ndaysan mu daari wax na la yuqbalu li khasirin rahim nit ko gatt kenn dina nga xalaatam mom bo fi lool la wax waye bam demé timi ndaw sa nax ko ray ko wa qad sadaga sama yekati ko wona xabli ni ñeek dama ñeek yazid waju tude yazid ibn muhlab taliban ma ji shaq sha wal hulal fuka fa ma wa hada di wala wana ti yakhud fa ihtaradat gar ko nga dem sa kanam al luhaym nduma al uraba ba ji tar ji yomala wa qad jadda faruna bihi dika ñal al jiddu cerga هل انا ندخ من بدون ما جيت من حرانين كيسي سان ياجي يكتكو سوك بكان العلا ني دي واي كوي جارا جنغنا عليهم سنيوم صرف الدهر سوبيكو جامونا واحتدات ني گلگتي فين انا لتني نم جوخنا ما المقادر يالا ما اجي دوغال الذي لا خمنا اكيد مانكاي ساك لم اليد ما گاتن يرا بسا سي ون اليق يقي وقد سما يكتكون عمرو ابن ربيعه الى اوتاره جمس ساكو درتم فاحتطب وات من هذيك نيل كل عالم مستمع نيل بيب برب باج ساكو يكتكو فاستنزل ساكونا وات زبا ناو سيوتي سبا خسران سي نوتل وهي تفك ناو سوس احلى منتما موغي نيكون سي فاخنا مو غنا ييكتوكو من حقابل الجويت كي سخوبو الله وي جوجي وسيف واجي تدي سيف ابن سياسان استعلت كاي ورنا بي ديك نيل همته ييتم واي تيرو لولا مودن ووتي دي ديك نكا حطار ما جيم بسن نكو اب حدا غن كا سوري شكويل مرتما لفوك سانيكو واي فجرع غوخلنا ال وحبوس بور حبس ثم انتاك ناقعا باجي ناندال اي بالجرم وحتى لواتنا من محربات من محراب دومات كيسي سين جامو كتو مانا سين جامو يندون جامو سين برب خرم يه كون داك نان وحتى لواتنا محراب دومات سي سين برب جامو خرم يا خنا من خمدان موغي نيكون سي برب ني تدي خمدان سما ابن هند توب عمر ابن هند basara jonjona niranu safara yawm khuwara ndax mom banu tamim ñoko toñe mëna dina lak ci ñom téméré nit tamiman koy ko juk tamim bi salasi ndialu xare mahtan mustagar li dima ñel ya sunna gu yinaaji baji diar ak himmati sama yitta illa tahaddahu ludul ma jublu rajahu yakar faktama munab qaliyatan dana ma geñ ak geñ bi yahmulatin sinaga ya ji degeer ji bind yartami yahna denan sanneku biha dinen ñel anna jaw gaw bayna ajwasil falas digenta digg alli khusin neena gilem ga aju khojibat motax muna khusin gilem ga aju khojibat ka asba'il hadaya kum jimmi bant futur du marin baaju wos yarufna danañu bori bit amsaaji ci jaxase ñun jass bit barat ke ci xatu nosh yarsubna danañu khous bi bahri duja ci geejju kuk wa bi duha ci yor yor yahtafuna dañuy tëmm fi al ci ñu nox izat alu nam ñu nox tafa tëmmuna akhfafuhunna seen ndexañ ñom gilem ya min hafa ngir fa ndañu marsumatun lum qatila seen tank ya wa min waja ak tecc kon nak naan akhfafuna seen ndep tank ya seen moy seen ndexañu tank ya marsuma lam qatila min hafa ngir fandañ wa min waja ak teccu takhdu budana riq mubyad al hasal wa khal di jamray ya'minna dana ñu gaddu kullu shahibin bepp aji soppeku mela
ma xawxifin kaaji lu ko ji gannaaw min tuuli tada bi tukkee si yàggu dappatikoo xuddiwin waxtu suba wastura ak waxtu rañaan barin aji baax bara yett na jusmaanuhu jëmmam tuula tawa yàggu xiis waxu moom ka xidxi mu mel ni comme ka xidxi nabxi mu mel ni comme bantu fet mahniul xaraaba ji nu ko ji gannaaw yan yu jublu na mom gilem gi allati subsahna fadalaha ganalana rabbul ala ya lamay baram kawe lama dahaba dende arabuna si tabakh yi turbataha sufu makka hatta isa qabalaha sawma jakaro kaaba gi nak istabara ma yalal ay rongañ la yamliku du mom momo moy duma meuna tiye dama la ay ni rongu ñu samay beut min haythu jarafa sum dawe summa tatafa top mu war wan sana ma delu mustaliman de jifon hajru aswad suma ja top ma dikke marwate ni فصعب دخ واوجب مورا الحج وصلنا منار العمره من بعد ما عجقنا بما سووي ولا با مو لبيك ودها منان ثم راحت مغون في ملبينا بوك سني واخ لبيك الى حيث تحجا فصف سخي ما زمان نيار كني ومنن ثم اتات مديك تعريف تخوى يعرف يخرو ما خنت مواقفا تخواي مخبدا ما جترل baynat ulali si digen da barab ni tude ulal fa naqatu barab naqa wastanafa masas sab'an duum nyar wa sab'an top duum nyar ba'da gannaaw dul wa sahya may dox bayna le qab si digent jangi waswa ak kekki wa rahama gont li tawdi anyal taggu kaab gi fi man bok sa nyaana raha gont nan qad sa dag ahrasa laqnan ajran yol wa ghalla tañu bañ hujran lu cipp Allah qadi nen bizaka su yoy la nago lay wat nago yi nga xamne mom na war de aji makka am bil khayri wala fasiya taadu ño gëna mëna daw al marata wala ño gëna mëna japp nazizatan ñi way yëkëti ak taadaha ay ndogërem du balkula wa ak taadaha seeni ndogëre du balkula ñi way wax ji res subsan mbir ñi way saf salfa ñoo ji karaw ñom nago yek fasiya taada ñi rawante kasarihin al khadalik tilungonake mayla al amala fi ñi way jeng ji nagubat yu bari na ñi rawante asaba ci dugun tokhi yahmilna daf nañu gaddu kullu samrin bepp aji wogu batilin kay jambar sahmil jaren ka ji ñaw ji xel janan fu do fi rew xal xel na nga abal firi qaidin kay ji khus khamral waxal ko xare yaxsa day tabbi sala harb njaaru xare bi haddayhi ci ñaari ñawka iza kana bu nekke la sa harb njaaru xare kariha mustadadul sub njaal law musila min misalan al hatf de la hoti ke ñal khirnan mas lama sadak du ko dedula an wala ko haybatun tay wala sana sadu ko delu lo wala hama bu arul al miqdaru dogali muhjatun bakan an wala ko dogali wa naramaha da sakula la aw yastabiha wala jim basako daganan ma hamalam ar takhdu day khay al manaya de taihatin da ji top amru wundi gadam arda day geureum mom de allazi ka xamne yarda geureum nako wata baday bañ mom de ma abaka ko bañ gor gi na bal lu fi nek khasman de na ma geñ akku geñ sammi si sang yeti way yekutu ko sukki bakkan min yar bok si giru yar هل لمقسم ندخ نين ادي گن من بعد هذا المنتهى جناب الى ديدال هم نيو واغيرو يارب ان فقرو لم فوك روان تنگا نيوم خال واخ العلا كوي سي بوبم بي في امرهن يال نك سي گيم من استجام فاخركم كي فوك روان تك واغيرو يارب حفر البرا سك سوف هم نيوم الاولى ما ني جك ني اجرو دوال نن ينا بي عندا يورو تبه هاميتن با دي دوتيكو لي بن حرا نيل كغار سيغيرو يعرب او احتفى ولا جه.